waaw salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp jafe-jafe yi kay waxoon nañ ci daaw sax at yëpp ñu ngi ciy wax xanaa ñu waxaat ci mooy jafe-jafe mooy bassin bii ndax bi muy génn ay 21h ci guddi man maa yëkkati sama téléphone ma woo sous-préfet bu Ndaam Babacar Ibrahima Mar man maa ko woo téléphone maa woo directeur général bu ONAS bi nekk Dakar maa ko woo téléphone yëgal ko mais yëguñu ko woon mais sous-préfet bi ma ko waxee ba léegi dëggul fii tànkam barki démb ba léegi dëggul fii tànkam directeur ONAS dëggul fii tànkam directeur bu ONAS dëggul fii tànkam sous-préfet Babacar Ibrahima Mar bi nekk Ndaam dëggul fii tànkam te maa yëkkati sama téléphone woo leen ñoom ñaar ñëpp wax leen ko ndax jàpp naa ne lu ji njaag ñoom ñooy njaag mais ba léegi kenn dëggul fii tànkam kenn rek moo ñu fekk si muy suñu Cheikh Thioro mii Maka Thiam wax na ko sànq bassin bi amuluñu benn njariñ amuluñu benn njariñ dèjà ñu waxee yow nii nawetu daaw ak bu ren bii nee nañ def nañ ci 25 milliards mbokk yi xool leen buñ moo leen ko nettali bu fekkee fu 25 milliards dem bu ko gis xàmmee ko fii benn dërëm demu fi dañuy nax di ñu politiquer te duñ ko nangu xam naa ne sous-préfet xoolal ku toll ni Abdou Lahad Ka meeru Touba meeru dëkk bii ñu dénk la dëkk bi sa population loru ba am tey 4 jours tegoo fi sa tànk nga topp campagne yi loolu fan la tegu mais dañ ko dégg moomu dëkk bi te soo ko waxee mu ne la faru leen ma sëriñ bee ma fal loolu kaddu kuñ dénk la loolu war nga ko waxee population bi moo tax du fi ñëw saa yoo fi gisee Abdou Lahad Ka rek xamal ne ministre nga fi gis war nga gis fi kenn ci état bi ñu ñëw fi moo tax mu dëgg fi tànkam mais moom dong du ñëw seet si nit ñi dañoo sonn ndax fii canal bi jariñu dara dañuy lor dañuy jooy canalu ndox bii naan ndox yi far ñu indil ñu ndoxu OIC ndoxu foos yi nga xam ne mooy débordé ku xam OIC xam ne fi mu nekk ci Dakar Sénégal yëpp day débordé ñu indilaat ñu ko tegal ñu ko suñu wet te Abdou Lahad Ka moo ko jiite moo waa ONAS dañoo sonn nag fii amuñu giri amuñu dara loo xamante si nii mën na fii suñu kër yi ne fii di yàqu kër gi xoolal kër yi amul benn kër boo xam ne nit jamono jënd kii njaboot gi muy wax naan fenêtre bu dajjeeku foofu sama waa kër ñoo fa nekk dañoo sonn gisuñu kenn fii lañ wax ne financé nañ 25 milliards pour ñu jël loo bii nii kër yi yëpp pour ñu jël ko boobu ba léegi waxuñu ci dem ndax de ONAS bàyyi na loolu bu yàgg dem di xool fu mu gën a mooy seer te fii lenn rek moo fi am mooy solution mooy bassin bi jugee fi wala ñu jugee fi loolu dong moo mën a nekk mais leneen du solution ndax bassin bi à tout moment day débordé ñoom nag waa ONAS naa ngi leen dégg ñu naan ay bassin bu débordé mais regard bi débordé te regard bi moo yor bassin bi dafa ñëw ba am niveau bi mu daan génnee dañ koy yokk niveau boobu mu am nag moo tax mu jar ci regard yi génn dugg ci kër nit ñi sonn nañu kenn dimbalewuñu Macky Sall nag ñun xam nañ ni ñuy jëflanteeg moom li may wax nëpp moo ko de man Malick Touré maa ko wax xam nañ ni ñuy jëflanteeg moom bu baax a baax vote sanction la ñuy def fii ci dëkk bi Benno Bokk Yaakaar ndax lu ñu dal tey Macky Sall moo ñu ko teg président Macky Sall ndax ba mu jàppee ne daa indi solution ci dëkk bu tedd bii boobu ba léegi lañ loru mu continuer di ñu lor ànd ko ak ay kilifa ci dëkk bi nag ñu ànd ci dëkk bi di ñu lor may ñaan bépp kilifa goo xam ne yaa ngi jël presse bi di wax ngay dugg ak sa tànk ba ñëw li xew ci dëkk bi waaye nga toog sa saal naan téeméeri kër a génn nag ñetti kër a génn loolu tegul fenn ñun li ñuy wax amul raay ndax dañoo sonn amuñu fu ñu dëkk actuellement ni ma waxee yow nii ba léegi kenn ñëwu fi ba léegi laa wax ni amul autorité bu fi teg tànkam wala ku dëkk ci dëkk bi wala kilifa gu ñuy wax ci dëkk bi di la bàkk amul ko fi teg tànkam maintenant si Cheikh Thioro Mbacké mi moo fi ñëw fii tey seet suñu loolu mooy lu ñaaw te si Cheikh Thioro yor nguur nekku ci nguur mais dafa ñëw saafonte ak ñun nemmeeku ñu lan moo tax ñoom mënuñu ko te ñoo la gën a xam lii affaire bi dañ koy nëbb waxoon naa ko dinaa ko waxaat maa ko filmé fii envoyé ko moo tax mu tas ci dëkk bi maa yéeg ci kaw étage bi filmé ko envoyé ko dañuy nëbb réunion bi ñuy def démb nee nañ bassin bi génn dugul ci génn kër te yéen filmé ngeen ko gis ngeen ko loolu fan la tegu te ay kilifa ko wax tegul fenn dañoo sonn ñun amuñ ku ñu ragal tooñ nit nag mun tawee su nga tooñ ko pare mu ñëw di xool li ko yàqal nga ko doo dugg waaye loolu dañ koy nangu xëy na ñoom seeni loi la dañ leen koy nangul duñ ko bañ mais nag ñun ñu dëkk fii sonn nañ ba bëgg a dee waxuma la doy waaye groupe yi takk ri mer ndox demut ri doo nelaw guddi buy taw doo nelaw tegul fenn daañu contre Macky Sall fii ci Touba gis nga 1 milliard 500 yi mu jox gars yi ñu koy politiquer di def ay karawaan mais fii duñ fi ñëw ñemewuñ fee ñëw ndax gis nañ yàqu-yàqu yi te incha allahu rabbi danañ ko perte amul benn werante daañu leen contre ba nga xam ne contre nañ leen jërë ñun ci dëkk bi dara